waaye gis nga Seydina Aliou nattoom ma nga ñëw ca bis bi ko yonent bi woowe Abu Asan moom fa la nattoom ñëw yonent bi yëg na ni Aliou na nga wànnent ba bu bët ba xipee deret génn ci ndax wànnent ñu déclaré ni dañu xare rek mu ne Aliou lay jiite xare te yëg na ko jullit yi gis nañu yonent beeg activité mag na muy jaabante di organiser bañ nañ ko wax dañu ragal nga am déception de ndax Aliou mëne di mënul sax gis bay jiite xare yonent bi ne Aliou lay jiite ñu ne Aliou mu ne Aliou lay jiite xare bi waaw jullit yi di diisoo seen mbir ne te ñu ko wax lu ko dal te ñu noppi Aliou wax lu ko boppam Aliou déggu mu nga ca gannaaw yonent bi jég saa ni waaw ana Aliou Aliou de dafa mel ni xanaa jabandi ko nëbb ndax ma nga toogoon fële sànq ci ngoon ndax naaj bi yonent bi ana Abu Asan Aliou dégg loolu rek génn dafa bëggoon Asan parce que dafa xam silsila Asan ka mu koy jural te mooy silsila Maodo daa am ci mu génn daal di ñëw yonent bi xool ko ne yow munoo jiite jaar yow su ko ji nii la mel Aliou ni ko li ma bëgg mooy nga jox ma jaasi ji may làmbaatu waaw ndax it bul fàtte mu ni ko jàngal nga ñu kombaaw ngay làmbaatu di xeex yonent bi lu nekk jàngale na ko te loolu ñu bari defe ni chinois yi ñoo fi jàngale ak japonais parce que am dañuy takk sa bët ngay xeex sa adversaire ndax da nga koy déglu te maa ngi koy wax bëgg démb ma ni méditation bu ñu la koy jàngal même ngelaw li bu la romb am na benn son booy dégg nga xam ne ngelaw lay romb te son boobu boo médité wul mënoo ko dégg yonent bi jàngaloo na leen ko mu ne ko bu ko fàtte jàngaloon nga duñu gis ba noppi ñu mën xeex ak suñuy adversaire yonent bi ni ko waaw waaye kooku bu dee kenn la ci lii groupe la te groupe fàttali ko moom fu ma ko jàngale kon demal nga toog ñu tànn keleen ak léeg kenn mënu la te ba duma diriger rek yonent bi ne ko kon ñëw ñu ñaanal la xale mu ne ko xanaa nga ñaan waaye boo ñaanul yëpp xale bi maa koy jiite waaw pour wax la seen engagement fa mu toll détermination bu ma waxoon yonent bi ne ko ku xam li nga bëgg waaw yàlla natt na la ci réussir mu ni moo tax Jibril léegi nee na ma jàng ara ay tën la si sa bëri teg ci loxoom jàng teg ci loxoom ni Aliou loo gis Aliou fu mu toll di sama bët yi ba ci jabal Arafat bi sax mi ngi koy bëtt di gis la ca gannaaw ndax leer mel ni mësul wàññeent te yàlla daf ko doon nattu parce que bu ni woon yonent bi wax nga dëgg ndax nga wàññeent xaaral ma dem tëdd rek après ngeen wax ma ne mu mujje yonent bi ni ko kon xamuloo loo bëgg daa dafa naan ko kon tànn nga ci diggante tëdd nelaw ak xeexal borom bi moo tax ngay dégg ñu naan Aliou bari na examen bu ko yonent bi def mu réussir ko d'office parce que ñëli ku ci ne yonent bi woo na jox la leçon moom yonent bi dafa ne koy borom bi daf la doon testé passé mu ne ko parce que trouvé nga li ñu doon xaar ci yow te mooy xam nga li nga bëgg lan nga nekk ci mu ànd ak ñoom di dox ñoom